suñu génnee dañuy def benn tradition bu ndaw boo xamante ni. seen dëkk bi jamono ji mel. yàqal kii bu nekk ci dëkk bi. gis nañu tout récemment ay mën nañu ko tuddee ay lomotif. waaw ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé. ay bam génn weeru. te gisoon nañu ko chaque instant laay si laay bi ni mu doon traité doomu aadama yi. yow soo gisee ay ayibam génn si réew mi. yan conseil ak yan pratique nga xam nga Cheikh Ahmed Cissé ñun ñoo ko créé. xam nga loolu. Ahmed Cissé. Sénégalais yi ñoo créé Ahmed Cissé. ñoo créé Adamo ñoom ñoo créé Sokono Seres. Sénégalais yi xam nga njugub ba mu juutoo ne day yàlla dafa day boppam. waaw ñun ñoo doon wut nit ku ñu dayal nit ba far kooku day la. dëgg la parce que gars yi dañu daan fekk Ahmed Cissé mu toog ma ñëw ne ko waxal ma ci wan sob nangam ak nangam lu bon daal waxal ma ci Viviane lu bon mu may waxal ci Viviane ma tëdd sama kër di ree bu subaa mu wëlbatiku ci man ñun ñoo créé ñooñu parce que Ahmed Cissé booy seet dëkk bi mu nekk néeg sax amu ko fa ci hôtel lay laay fi Adama yéen chaque jour ngeen gis ko day ànd ak jabar yi di mbandaalu ci mbedd yi rek. léegi lu tax tubaab gis nga li ñuy def ñoom bu baaxoon tubaab yi ñoo leen di takkal médaille ba pare est-ce que mus nga gis Ahmed Cissé kaa ku nekk Amérique parce que loi moo fay dox bu ko kaayee mu tëjlu ko mus ngeen gis mu kaa Gambien parce que Gambien xam nga ban jikko la am te sénégalais manqué ko Sénégal ak Gambie yëpp benn la Gambien du may vie lu amul solo xoola lu tax ñiy wax lu bon yëpp ci dëkk bi sénégalais yi ñooy seen fans mais ñiy wax lu baax lépp ci biir dëkk bi Gambien yi ñoo leen fans est-ce que seetlu nga lool ñiy wax lu baax ci dëkk bi laa wax Gambien yi ñooy doon say fans ñëpp ñuy wax lu bon genn wàllu sénégalais yi ñooy doon sa fans ba pare bu ñu toogee ba xam nga Ahmed Cissé ak ñooñu lu tax duñ gaaw a bàyyi lu tax sénégalais ku mën a fen ñu jëndal la oto bu am clim kuy wax dëgg ñu bàyyi la nga deeg dox ñun ñoo créé Ahmed Cissé ba pare Ahmed Cissé ñun waruñu woon focus si taatu Ahmed Cissé yi ak xuuram yi xam nga daf doon wut buzz la doon wut ne moo téye réew mi mais fu mu toll ni képp ku téye portable mi ngi téye xuuru Ahmed Cissé yi non lu muy rafetee rafetalu ko lu may wax leneen xuur cuucu yëpp xuur la yaa ngi dégg ba pare yàlla dafa ni képp kuy def dara loolu li ngay def dina mës a soppaliku jaan matt la gis nga yéene balu teng si la boo ko dóoree ci miir boo gaawul puus yow lay dal Ahmed Cissé teng si bi mu doon dóor ci miir bi moo wëlbatiku dal ci kawam amul yërmande mais d'accorduma ak ñi nga xam ne dañuy jël photo yaayam di ko taf yaayam nekkul ci réseaux sociaux yoonam ne aussi Ahmed Cissé la ñu amal problème maire bi kenn waru ko sulli di ko teg maire bi gàcce ngalaama pourtant jur na Ahmed Cissé fa mu ko war a jurle jàngal ko li mu ko war a jàngal parce que si njàng Ahmed Cissé xuur yi warul woon nekk kaa ba pare sénégalais yi dañ ci waroon yéemoo ñi nga xam ne seen xel dafa nekkoon ci jóg yàq nit pour ñu moytu ko Adama mi doon yàq nit nu ko yàlla def moo toog sol tubéy ba mu neex ko mu dugg simmi tubéyam ñëw toog li simmi Adamo est-ce que xam nañ ko li futti Ahmed Cissé est-ce que ndax xam nañ ko gis nga yàlla du bind jamonoom nii mu toll di ko bàyyi ak ay yàqkat yu tekkiwul dara ñu di ko yàq Ahmed Cissé ñun ñoo créé Ahmed Cissé mu lëjal ñu ba pare waruñu woon focus si xuuru Ahmed Cissé yi li ñu waroon njëkk a focus mooy Ahmed Cissé bi mu defee musiba gi lan moo ko génne dëkk bi lan moo génnee Adji Sarr dëkk bi ñaar ñooñu dañu waroon lijjanti lu leen génne ñu fexe ba xam li leen génne def ko kaa moo gën xuur yi ñuul yi ñu yor daanaka taw bi temps yi sax dafa xaw a arrêté parce que xuur yi ñëpp yor si seen portable waaw. soo gisee Ahmed Cissé mu génn taxaw doomu Viviane du mbéy ko si farata yàlla su Adama bay taxu ko sëy bi du yàgg kii dafa mën a fen kii dafa mën a lii kii dafa mën a lii soo gisee mu yëkkati kàddu yi gaaw toog seen dem xam nga Ahmed Cissé dañ koy wéef muy wax est-ce que tamit réew waru ñëw lu jët ñuy wéefaate waa xam nga tey ñiy wéefaate seen bis dina ñëw gisuloo tey saa boo gisee kuy dee Adamo di ko wax dara wala Ahmed Cissé bu ñooñu paree kaa yëpp si yow la ñuy ñëw yow mi doon indi kaa yi parce que ba Adama di kaa wax naa la ñi daan dajale xuur yi di ko jox Adamo ñoom ñëpp seen xuur Adama mujj na ko fee wane parce que xuur yi daf ko daan wane am ñu xam ne ñoo daan wër kaa yi di indi am ñuy sponsorisé taatu nit ñi
loolu la rek mais li ma lay wax te wax la ko mooy Ahmed Cissé moom dafa jarul dara démb jarul dara tey du nitu dara wax dëgg yàlla mais warul woon nekk kaa ci ñun ba ñu jël ko def ko kaa di fàttee wax li ñu war a wax bu ñu nekkoon ci li ñu war a wax bu ñu gisee Ahmed Cissé duñ tala wax ci moom bàyyi li ñu war a wax lu leer laa la wax wax dëgg yàlla Ahmed Cissé du kaa. mais est-ce que tamit genre yu mel noonu ku mel ni Ahmed Cissé Adamo. Sokono Stress est-ce que ñooy ay références ba xale yi tamit léegi gëstu yi def live bu ñuy def su demee ba doon benn 5 personnes des nekk. waa xam nga Ahmed Cissé dafa daf bu yàgg te yéen yëgu leen ko parce que dafa amoon ko mu noboon def si yaakaaram yëpp kooku xëy na ko nobuma la ba pare biñ ko dàqee Sénégal dafa bàyyi réew mu gën a bëgg moom daf ñoo iñaanee Sénégal moo tax muy yàq ñëpp loolu mooy feebaru Ahmed Cissé wax dëgg yàlla Adama nag yàlla daf ko bindoon boole ko ci raasu nit muy tooñ ba dugg ci raasu kaño fu mu génn ñu ne dóoral ñooñu dañoo am problème Sokono Stress si gaal yi la jaar dem yi mu gis ci géej gi moo ko jàpp noonu mu dof quoi ba pare ñuy waxtaan ci ñu nite moo gën fuufu ñuy waxtaan ci ay dof tamit wax dëgg yàlla loolu la rek waaw. non xam nga benn bis man mus naa woo Mame Matar Gueye Jamra ne ko ñiy kaa nit ñi ak di saaga su ma ñëwoon Jamra mun naa ko faj est-ce que xam nga loolu waaw xam nga nu ma koy faje du ma jàpp kiy saaga de ki la publier laay jàpp tëj saaga yi jeex boo nekkee ci biti di kaa nit ñi ma wër la mënu ma laa gis sa yaay laay jàpp tëj di nga noppi sa ndey laay tëj tey jii Adamo yooyu mu doon def boo jàppoon ndeyam tëj est-ce que du noppi waa déedéet mënut a gis ndeyam da kay woo gisee ko beneen réew mais du réew mi Adama jeexal na fi te magam day ñëw fii di def social di dimbale hôpital yi magam ni mu def ba sénégalais yi fonk ko noonu la Adama def ba sénégalais yi fonk di ko waaw dëgg yàlla te ñoom muusuñu Californie moo leen gën a muus ci côté parce que ni Cali di liggéeyee moo gën a set ñoom ni ñuy liggéeyee ñoom ñëpp seen liggéey dafa salte waa dama ne même bu dee benn lañ ñi nga xam ne seen taat mi ngi fi xoola Ahmed Cissé ak Adamo bala ñoo xam ne li ñuy def rëy na affaire bi réseaux sociaux xam nga amagul 30 ans bis bu amee 30 ans ba seeni sët juddu gis seen tuun yi di nga gis ne li def nañ dara fekk seen sët ñëwul du ñu réccu parce que seen taat dootul effacé abadan taatu Ahmed Cissé ak taatu Adama dootul effacé abadan gis nga ni Firawna mel Ahmed Cissé mel na ko Ahmed Cissé mel na ko Adamo mel na ko Firawna fii ba mujjug jamono dañuy gis néewu Firawna fii ba mujjug jamono dañuy gis taatu Ahmed Cissé ak taatu Adama dootul fay ba mukk ñooñu moom seen tuun wax dëgg yàlla dootul umpe quoi ba pare nga toog sa sët toog ak sëtu keneen ñu génne sa taatu maam loolu dina ñaaw loolu waay waaw chaque jour sa taatu maam di nekk ci àddina nga suul sa maam bu yàgg taatam des fi Ahmed Cissé di ngeen ko suul bu yàgg taatam des fi suul Adamo bu yàgg taatam des fi waaw non maa ngi lay nuyu di nuyu seen téléspectateurs yi xam nga di nuyu One Shop bii ngeen ma fekk nga xam ne loo soxla ci néeg wala kër boo ñëwee One Shop fii Thiaroye Azur mun na la ko jox waaw One Shop boo fi ñëwee café gi rek xam nga loo soxla ci kër ak xam nga loo soxla rek mun nga woote sax si numéro bi après ñu jox la ko wax dëgg yàlla waaw jaajëf yow it merci.